maa ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziar voilà donc dama leen defal benn vidéo pour wan leen naka ngeen restituer seen pack bi voilà bu ngeen duggee seen compte ça dépend ndax langue bu mu mën a doon mais l'essentiel lii di ngeen ko gis restituer voilà donc fii ñu ngi ma bindal resto léegi soo cliquer bi yéen lii nag mi ngi concerné ñi nga xam dañoo am pack bu ñu annulé bu ngeen duggee souvent di ngeen gis lu mel nii voilà da ngeen cliquer fii ci zone fii muy restituer voilà ngeen wàcc xool ban pack lañ annulé woon gis ngeen bii gis ngeen ñu bind ko nii waaw en France da leen di bindal les paiements ont été arrêtés wala annulés je ne sais pas voilà donc moom ngeen di gis fii léegi yéen bu ngeen ñëwee fii ngeen di bës voilà restituer bii nii maanaam bu son fii rek peu importe lu ñu fa bind ci ngeen di cliquer waaw bu ngeen ci cliquer bu ngeen ñëwee fii automatiquement da ngay gis ne daf lay bindal nombre de mois yi nga xam ne moom nga am en retard par exemple mu ngi nekk 125 parce que pagu $250 waaw léegi pour nga restituer ko aussi day mel ne pas forcément defe naa loolu lañ bindoon parce que démb la am ku ma koy rappeler léegi moo tax ma ne xaar ma defal leen ci vidéo parce que ay cas la yoo xam ne yow boo ko amul aussi wax dëgg yàlla mënoo ko def lii kenn la ci compte yi nga xam te ne tey dama koy gérer dafa amoon même cas boobu noonu. voilà léegi su fekkee benn paiement nga bëgg a def mais day fekk nga recharger sa compte ba pare par exemple xam nga fii $11 fi nekk mënu ko kii voilà mais da ngay wàññi bu fekkee 2 paiement nga bëgg a def wala 1 par exemple benn paiement rek la pour restituer pack bi da nga koy régler ba mu kii dina la bindal fii ci suuf ñaata nga war a fay voilà maanaam dina la jox détail voilà gisoo mu bindal ma fii you have select one payment out of 5 the condition for your investment package will be changed you can find more detail below voilà fii nag attention day mel ne am na ay conditions yu war a kii xam naa dama leen ko waroon defal France sax pour ngeen gën a comprendre comme que kii yu bari moom la leen bindal mais fii dafa wax ne nombre total bi nga xam te ne moom mooy départ yi bi nekkoon ci pack bi mi ngi nekkoon 379 250 total nuñ koy nombre total départ yi nga xam te ni tey moom lañ lay jox mi ngi nekk 217 272 instant bii nii su fekkee dama ko restituer noonu voilà léegi yi nga xam te ni tey couvrir ko nag wala par exemple yi nga xam te ni tey jotuma ko woon kii mi ngi nekk ñaata sax 345 539 waaw 349 léegi nag day mel day change day jóge 379 250 dem li nga xam te ni moom mooy 217 272 waaw fi ñu def nombre total yi nga xam te ni tey moom mooy 183 600 niñ koy waxee sax 680 voilà donc léegi xaaral ma kii yal leen détail yëpp xam naa moom mooy gën a yomb léegi fii maanaam ay conditions la yoo xam te ni tey day mel ne maanaam su fekkee boo ko fayee ndoo lépp da ngay continuer di garder avantage ba léegi su fekkee da ngaa fay benn nag nombre de pages dina wàññeeku fii gis nga dafa la bindal mooy rouge bi total number of services in the package was maanaam par exemple nombre total yi nga xam te ne moo nekkoon ci pack bi ci carrément bi nga koy débuté bi nga ko activé mi ngi nekkoon 379 250 voilà léegi nag su fekkee damaa fay benn paiement bi léegi li mu war a nekk ni la ma wax ma ne ma total number of services in the package will be 217 272 waaw léegi mi ngi war a nekk 217 272 voilà léegi fii itam mu def ne the number of services in uncovered payments was 345 539 li nga xam te ni tey jotuma ko woon a fay wala li desoon mi nekkoon 345 539 voilà léegi boobu day des li nga xam te ni mooy uncovered bi fekkee par exemple dafa jógee par exemple 379 yi lim ci jotoon a fay lii moo ci desoon mooy 345 539 léegi wax na ma ne day jóge léegi su fekkee dama def benn paiement rek day jóge 379 mi dem 217 272 léegi li nga xam ne jotuma ko woon a fay mooy uncovered boobu maanaam li ma jotoon couvrir ak li ma xam te ni tey moom moo ci des day nekk 183 561 ci 217 272 xam nga ndax comprendre ngeen baax li ma wax xam déet maanaam ci début bi mi ngi nekkoon 379 250 li nga xam ne desoon na ci pack bi te fayagu ko woon mi ngi nekkoon 345 539 vu que dama def ne benn paiement laay def
moo tax ma ne la kon bu fekkee loolu am na kat xamal ne mbir yi dina wàññeeku, dina jógee ci 379 000 yooyu noonu dem ci 217 272 léegi 272 yooyu bu ñu ko comparé ak même pack bu fi nekkoon day mel ne kon li ciy des maanaam li nga xam te ni moo fayagoo ko mooy nekk 183 561 kon da ngay gis ne su fekkee bëgg na maa continuer di garder privilège yi nga xam te ni moom moo amoon ci pack ba léegi daf may wax ne ma kon li ma war a def mooy fayandoo 5 mois yëpp su ma ko defee voilà gis nga loolu la may wax ni su ma ko defee dina am solo gis nga boobaa damay ñëw rek kose fii bés restauré waaw su fekkee gis nga damaa commencé wàññi wala nangam rek gis nga voilà gis nga plus ngay fay ay mois plus muy gën a am solo gis nga bu dee benn mois ci lay gën a tuuti gis nga bu dee 2 mois gis nga minimum dina mat 300 et quelque bu dee 3 mois gis nga ba tey minimum dina mat 300 et quelque part plus nga fay ay nombre de mois plus muy gën a te loolu nag yenn na maanaa aussi parce que diggante bi daa am ay changement yu bari voilà loolu pour ngeen bàyyi ko xel voilà léegi nag su fekkee comme koo xam ne ba mu bëgg naa restauré pack bi rek te benn kii la bëgg a fay voilà wala 2 gis nga ba tey donc kon ku ci kii itam mën nga xool sa man moo gën daal nga ñàkk pack bi noonu wax dëgg yàlla voilà gis ngeen ko baabaa léegi su ma defee benn paiement da ngay ñëw ba fii nga sélectionné nga kose gis ngeen fii gisoo mu ne cover all overdue payments to enjoy the maximum benefits fii mu ne la couvriral paiement yëpp voilà maanaam nga fay lépp muy 5 yi su ko defee maanaam bénéfice gën a bari voilà léegi nag comme que dama def benn paiement gis nga montant bi ma war a fay dana ma $25 rek boobaa yow bu fekkee $25 nga war a fay wala $50 fekk nga alimenté sa compte ba pare boo ñëwee ba bësee fii rek dina jàll voilà mais daal ngeen xam ne bu ngeen fayee 5 li nga xam ne moom moo des lépp ku nekk ak sa cas personnel wala cas particulier boo jëlee sa kii boobu noonu boo ko yaa xool daal noo ko mënee boo ci def ak ay conditions nga xam la cay fekk ak ni mu demee waaw kon ku mën fay lépp boo ko fayee day mel ne kon pack ba na nga ko activé woon nombre de parts yi ci nekkoon moo ci nekk ba léegi voilà plus nga fay plus parts yi gën a bari su fekkee nag malheureusement li nga kii bariwul parts yi day gën a wàññee kon noonu la ñuy restituer li nga xam te ni moom mooy pack pour ñi nga xam dina am kaa xam naa dinaa leen dugalal vidéo bu ko defee ngeen mën koo seetaan incha allah jaa ngeen jëf.